ñu bëri li ñu def fondement wala base ci solidarité moom lay mujj lu baax la nag lu neex la mais moom lay mujj mbokk yi pour yéen lan moo war a doon base solidarité bu durable boo xam ne da ngeen ciy nekk seeni doom nekk ci seeni sëtaati sët nekk ca suñu bëggee suñu base solidarité dëgër am na koo xam ne foog mu bokk moo xam Caaroy la dëkk moo xam Pikine la dëkk moo xam Cees la dëkk moo xam waa Mbaaw yi la àndal foog mu bokk xam nga sàcc yi suñu créé seen groupe WhatsApp pour waxtaanee lu ñuy sàcce du ñu bëgg gendarme bu ci bokk waaye ñiy cotiser xaalis pour am xaalis suñu ubbee groupe WhatsApp directeur banque mondiale dañuy bëgg mu bokk ci kon ñun suñu association bii ñu bëgg dimbalante suñu bëggee mu dëgër am base bu dëgër am na koo xam ni foog mu dugal ci loxoom xam nga wolof dafa ni ndimbal na ca fekk loxol boroom wax ji dama ci am ñaari dégg-dégg bi ci njëkk te ñun ñëpp ñu xam ko mooy ndimbal na ca fekk loxol boroom mooy yow mi ñuy dimbali da nga ci war a góorgóorlu nag da nga ko war a mériter mën naa ne sax charité bien ordonnée commence par soi-même mooy dégg-dégg bu njëkk bi waaye beneen dégg-dégg bi mooy mbokk yi ndimbal na ca fekk loxol boroom bi subhanahu wa taala suñu bëggee suñu dimbalante bi base bi dëgër fokk yàlla bokk ay su bokkul lu fi waay créé yàlla xam na la ca biir mais da koy neex mu bokk su ko neexul du bokk quelles sont les conditions yi ñu war a teg pour yàlla bokk yéen a ngi may toog Seydi Raan yàlla nee na du da ngeen bëgg ma dimbali leen bokk yàlla nee na à une condition mais man yàlla maa njëkk a woote ndimbal dimbali leen ma ba pare parallèlement ma dimbali leen yaa ayyuhal lazina amanu in tansurullah yansurukum yàlla nee na du ma ci yem wa yusabbit aqdamakum loolu mooy fondement bu dëgër yàlla nee na su ngeen ma dimbalee man yàlla ba dimbali leen te damay dëgëral seen i ndëggu kenn du leen ba max ngeen daanu fala xaaliba lakum kenn du leen noot mais lan mooy dimbali yàlla foofu la problème bi ne yàlla dafa soxla seen xaalis dafa soxla ngeen teggil ko natt lan mooy dimbali yàlla ci gàttal su ngeen bëggee yàlla dimbali leen nan la ñuy dimbalee yàlla mooy diineem ji ñu dimbali ko ci dimbali ay yonentaam dimbali kilifa diine yi mbokk yi wax naa leen ni islaam du ay fo kenn warul jaar ci kenn ku nekk ci yéen di yëpp islaam kon dimbali woo diine te bu boobaa yàlla du la dimbali yow boroom kër joxe woo dépense sa soxna lijjanti génn ci biti di dem marché taw bi soo ànd ak ngelaw taxul mu wàññeeku mu dem marché ci yoonu marché bi agressé nañ ko tuur nañ dereetam mais mu ne déedéet sama boroom kër foog ma teral ko mu dem ndugg ca marché ba ak li mu yor dugg ci waañ wi lakk na ay yéreem lakk na mu togg ba mu baax yàkkal la taajal la yow boroom kër gi nga fil bool bi su la ko waxul it xolam jeex na ay islaam fa mu tàmbalee rey nañu nit ndax islaam tuur nañu deret ndax islaam ba mu agsi fii ñun ñu bëgg ko fowe nañu dimbali diine nañu dimbali kilifa diine yi ci mbiru diine nag noonu la bàyyi laay jàngale ci an nasiix bu kenn dimbali kilifa diine ci ay tappale ci mbiru diine kon mbokk yi ci gàttal suñu bëggee yàlla dimbali ñu nañu dimbali yàlla ku ñu xool nga gis ci ñun diine bu kenn way su waykat bi xoolee Sëriñ Ablaay ne ko yow ku la xool gis Baay Laay lu mu bëgg a wax ndax Sëriñ Ablaay dafa nuroog physiquement ak Baay Laay déedéet jikko yaa tax ku xool Sëriñ Ablaay gis jikkoy Baay Laay moo tax yéen soxna yi ku leen xool rek na gis maam Kumba Ndooy
góorgóorlu leen ba na gis sama maam Jaara Buso góorgóorlu leen ba ku leen xool rek gis sama maam Faa Wàdd Wele loolu mooy dimbali diine su ngeen ko defee nag parallèlement yàlla dimbali leen mbokk yi. beneen bi yàlla nee na da ngeen bëgg ma bokk da ngeen créer seen groupement da ngeen créer projet mën naa leen dimbali mais à une seule condition man maa njëkk a créer projet man yàlla kaay leen dimbali ma ci sama projet man it parallèlement dinaa leen dimbali ci seen projet ñu ne ko yàlla waxal mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yàlla moo bëri teggin hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim yàlla moo ñu moom mais daf ñuy neexal yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum doo leen ñëw yàlla mi ngi naan ñu doo leen ñëw ma proposé leen business boo xam ni dina tax ngeen mucc ci sama mbugal ñu ne ko loo bëgg mu ne tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun ñu ne ko yàlla suñu ko defee ba pare loo ñuy fay mu ne yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min taxtiha al anhar wa masakina tayiba fi jannati adnin zalika fawzul azim wa uxra tuhibunaha nasrun min allahi wa fathun xaribun wa bashiril mumin yàlla nee na su ngeen bëggee ma bokk ci seen association bi ànd la ko soo liggéey ñëw leen bokk ci sama bos ñu ne ko loo bëgg yàlla mu ne gëm leen ma te gëm sama yonent mu wax lu am solo wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum jihaad ci yoonu yàlla nag waxul leen jël ay jaasi takk ay bomb loolu jihaad ju ndaw ji la jihaad ju mag ji mooy suñu bakkan yi nañ ci jihaad ci suñu alal ak suñu jëmm nañu ma déglu jihaad ji léegi xeex ak sa bakkan la am na ñoo xam ni mënuñu ko am na ñoo xam seeni jëmm dañ cee laxas seen bakkan nañu ma topp am na ñoo xam seen alal dañ ci laxas seen bakkan ñi laxas seen jëmm ci seen bakkan mooy ñi nga xam ne seen jëmm yi yéenewuñ ko yàlla yéenewuñ ko jaamu yàlla duñ ci sonn da ngay gis koo xam ni mën na tëju ci toilette sangu 30 minutes sangu pour set mais jàpp sax tàyyi nag kooku jëmmam da ci laxas bakkenam diw bu cher mu jënd yére bu cher mu sol mais jëmmam yéenewu ko sax jàkka ji yéenewu ko sax daayira bi nañu ko moytu beneen bi ñuy laxas seen alal ci seen bakken mën nañ def million ci ay caaxaan mais lii dara mbiru diine ñu invité la nga def ci junni ci enveloppe bi leneen lu dul diine ay caaxaan nga def ci million ba pare dem nag doo yónnee yàlla nee na seen jëmm yii ak seen alal yi na ngeen ko def ci yoonu diine nag du daayira ba kase sa baay su soxlaa joxal sa yaay su soxlaa joxal sa njaboot na doon sa priorité yàlla nee na waaw su ngeen ko defee moo gën ci yéen su ngeen ko defulit moo gën ci yéen yàlla nee na su ngeen ko defee nag dinaa leen jéggal seeni bàkkaar tàbbal leen aljanna te jox leen ndimbal ma nga noonu wa uxraa tuhibbuunahaa nasrun minallahi wa fathun xaribun wa bashiril muminin yàlla nee na li ma wax nag su ngeen ko respecté su ngeen ma gëmee damay bokk par force yàlla nee na su ngeen ma gëmee association bi dama ciy bokk par force ndaxte maa ko wax ba pare inna allaha ma'al mu'minin yàlla nee na su fekkee ay muñkat ngeen par force damay bokk ñu ne ko waxal mu ne wasbiru inna allaha ma'as sabirin yàlla nee na su ngeen ma ragalee te rafetal dinaa bokk ndaxte inna allaha ma'al lazina taqa wal lazina hum muhsinun bokk yi defe naa ku jël yàlla rek def ko ci sa base association pour dimbalante dina dëgër